mu mel na ndax murid yi jamono ji nga xam ne ci lañ nekk nii dañoo wóolatut sëriñ bi wala la ñu xamoon ñoom dañ koo fàtte wala seenu gëstu ci jëm ci sëñ bi ngir seenu tàggat ak seeni xol jëmaat ci sëñ bi ndax temps boobu ñu ko war a jox dañ koo amut ndax léeg-léeg da ngay gis comme daayira yu baree bari dañ naan daayira ba xaaj na ñaar ñii jëm nañ fii ba mu yàgg ñu ne daayira ba tas na te léegi ñoom ñëpp ay murid lañ yoo xam ne dañu sukkandiku ci boomuk muridisme ne dañuy liggéeyal sëriñ bi yooyu noonu lan moo koy waral lan mooy tax loolu lépp di am léeg-léeg ci yenn daayira yi wala yu mel noonu ak ñàkk déggoo wala yu bare bare yoo xam ne dana dem ba yàq daayira ndax joxe gi daf ci ëpp doole ci mu tas wala loo xalaat ci loolu noonu. waaw ndax man dama jàpp ne képp ko xam ne si Sëriñ Tuubaa dong la tax a jóg liggéeyu Sëriñ Tuubaa doo ci mer doo ci deltu ginnaaw képp koo gis rek mu ciy mer wala mu ciy dellu ginnaaw xamal ne amagul tawfeexu sëriñ bi ndax mag ñi ku ne xam na ni la leen sëriñ bi def loo woon dañ ko daan def ndax ku ne xam na ni mag ñi sëriñ bi jëloon na ci ñu bari di leen wax na leen di leen naafile ñaari rakka ci kaaminu lëm est-ce que nga xam ne loola ndigal loolu ñu sàmmante woon moo leen may lii lépp ñu am kon loola nag foofu la taalibe yi war a nekk taalibe yu bari nag dañoo bàyyi ndigal di jëf ci leneen lu dul ndigal moo taxit Sëriñ Tuubaa du leen woon a wuyu ci liñ nekk loolu moo ko waral laaj boobu nga laaj nag dafa xóot waaye dafa bari ay mbir yu ci nekk ndax it ab daayira mbooloo la moo xam ne dañoo tënku jëm ci kenn ku ñuy wax la abdullahi wa xadimu rasulihi ci kenn rek lañ jëm koo xam ne wax nañ ne nit kooku mooy koo xam ne si kenn gën a ko kawe ci yàlla mooy sëriñ bi kon loola yaakaar naa bu ñu fa tënkoo ñun ñëpp ñu jëm foofu war na fexe ba boole suñuy jëf boole suñuy yitte boole suñu jëmukaay boole suñuy mbir di ko tënk def ko nib say ba fexe ba jébbal ko kooku ndax loolu mooy suñu ndimbal mooy suñu tawfeex waaye kenn ku ci nekk nag bis boo jàppee ne rek am nga dara ci daayira bi wala def nga dara ci daayira bi wala yaa yor daayira bi wala bu ma ci deful du sotti wala bu ma ci waxul du sotti dangay nax sa bopp te xam ne jëfaloo dara Sëriñ Tuubaa waaw loolu moom dafay delluwaat ci gëm-gëm ak pas-pas ndax gëm-gëm ak pas-pas fu lekk nit ki dund ko pour li nga xam ne moo nekk ci kanamam mu mën ci am résultat bu kawe njott ci li nga xam ne noonu la bëgg ndax alxuraanul karim bi muy wàcc fekk ñu fi waaye ba léegi tey la gën a bees te nañ ko bindewoon kon nit ñaa ngi koy dund bu baax a baax a baax ak yeneen yoo xam ne suñu borom joxe na ci ay misaal ci afara ayta ilal ibli kayfa xulixat comme yooyu nga xam ne dafa joxe exemple sax ci giléem nga xam ne boo xoolee giléem moom mën naa toog 3 weer wala 4 weer du naan nga xam xalaat boobu fa mu ko jële rek daf cee tënk lu bari ndax kon jàpp na ne wërsëg suñu borom mën na koo jox ku nekk ci jamono ju nekk loolu lépp dafay dellu ci ni nga xam ne noonu la joxe giléem gi exemple ci alxuraan kon wàll yu ak xutbu samaan yi xutbul xaw si seeni jëf ak seeni kaweteef yoo xam ne defal nañ ko suñu borom ba mu nga xam ne toll la leen foo xam ne nit ñi war nañu am yàqin ci ne lii war nañ ko mën a def ci nu mu leen neexee comme ku mel ne sëriñ bi nga xam ne moom la ñu waxtaan muy sëriñ Tuubaa nga xam ne ay jaar-jaaram lépp li nga xam ne defoon na ko te ñun rek ñu tax ak ay bayit yoo xam ne benn boo ci xool rek da ngay xam ne boo gëstoo tuuti ci ay mbiram ni ñu koy waxee ne boo jàkkaarloo garab gi sax def ci benn instant boo xam ne 5 minutes lay doon wala 3 minutes war na laa mën a jàngal ci àdduna lu dul jeex kon ci mbiri sëriñ Tuubaa yaakaar naa nit ñi dañoo amul temps boo xam ne war nañ koo gëstu ba xam kan mooy sëriñ bi dëgg ñu jox ko ak xam ji nga xam ne moo ñu war te ndax bu ñuy wax nag sëriñ Tuubaa wala ñu naan sëriñ bu mag bi wala moo demoon nangam yooyu noonu bu ko nit ñi di dégg rek toujours dafay nekk loo xam ne dafay yomb ci seeni xel ba loolu rek lañuy tënk sëñ bi yaakaar naa loolu dina dem ba sax buñ ci laajee nit ci loo xam ne dafay jëm ci àddiya wala lu jëm ci sëñ bi mën naa tënk foofu xalaat bi nga xam ne moom lay wax nii ba nga xam ne dina yombal loola ci joxe gi nga xam ne war na ko joxe wala yu mel noonu loolu loo xam ne dama ko ci sànni la rek nga xam ne sëriñ bi gistu siraata la wax wa jameel aqadi bi tay wal jës bi wa daama man xabi kooku du nitu simple kon bayit gii rek boo ko jàngatee di nga xam ne sëriñ bi tolloon na ci état boo xam ne lu mu wax suñu borom dina ko def
kon képp koo xam ne jug nga ngir taq ci sëriñ bi wax ne ab murit nga ak loo ñàkk solo war ngaa gëstu tuuti ci sëriñ bi ak loo ñàkk solo war ngaa gëstu ci sëriñ bi ndax ñi fi nekk ñii ba ñuy ñëw ci Amérique exemple lu bare xamuñu ko woon man dama la jox lu ndaw rek loo xam ne bi may ñëw te dem fee ca Greyhound jamono jooju café laa doon bëgg a laaj dafa seddoon guy ma wàcc ci kaar bi bëgg ne ndax man ngeen maa may café café xaw ma sax nuñ koy waxe muy loo xam ne yéeme na ba tey jii nii maa ngi sant yàlla fi mu ne mën naa wax façon café bu nekk mën naa ko wax kon loolu dama cay def Pastef ak xam ne dëkk bi su ma fi nekkee lii dama ko war a dund lii dama ko war a xam lii dama ko war a def nga xam ne loolu jaral na ma ba ma xam loolu lépp kon sëriñ bi yaakaar naa taalibe yi war na ñoo mën a gën a gëstu ay mbiram. waaw ndax sëriñ bi moom mbiram da koy jaay waaye mayewu ko bari na taalibe yoo xam ne dañuy wax ne ci njabootuk sëriñ bi lañ bokk waaye la sëriñ bi digle woon newuñu ci ndax bu fekkee ne dangaa bokk ci njabootuk sëriñ bi nga ne man muridullaahi lay wuyoo nga ne man ab jaam laa boo xam ne si dama bëgg a jëm ci sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne si sëriñ Tuubaa da koy joxe kenn du ma ci jiitu war ngaa dox doxin wa sëriñ Tuubaa bëgg nga doxe ko loola nag dongo yu bari biñ jógee ca réew ma ñëw fii ci réew mi dañoo bàyyi doxin woowa jël weneenu doxin woo xam ne tubaab bi tënk na leen ndax bari na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne tubaab bi woo la moo gën wuy jub sëriñ bi ndax bari na ci ñoo xam ne dañuy liggéey waxtu yépp li liggéey bis yépp waaye bu sëriñ Tuubaa wootee doo leen gis duñu teew duñu joxe laal loolu nag yaakaar naa bokkul ci ak taalibe bi ñooñu ñoo tax may wax ñooñu moom képp ku ko ji def rek jàppal ne yow génn nga ci ña nga xam ne si ne sëriñ bi santoon na leen ñu nekk ci liggéeyam ndax ab liggéey buñ la ko joxee dees koy saytu di ko xool liggéey baa ngay dox wala doxul bu doxee nga xam ne ña koy doxal ca nga bokk bu taxawee nga xam ne ña koy taxawal ca nga bokk kon loola yow war nga ko def yitte war nga ko bàyyi xel ba nga xam ne saa su ne rek liggéey boobu buy dox war nañ la caa gis ci waxtu bu nekk ak ci bis bu nekk ak ci bépp yaatal buñ ko bëgg a def rek ci liggéey boobu yow kenn waru la caa jiitu waaw loolu day wér na moom maanaam ci wàllu joxe gi ba léegi rek daa am sama benn xarit bu ma woo ñoom dañ doon def lu mel ne ab fundraising mooy dajale xaalis boo xam ne dañ koy jënde kër sëñ Touba wala dañ koy yóbbu Touba addiya wala yu mel noonu ci dëkk ba mu nekk waaye bañ ci waxtaan ak moom dana ma bis ba ngeen koy def daal du ngeen gis nit ñu bari ñu ñëw léegi ba ma ko laajee lan nga jàpp ne moo tax nit ñi duñ ñëw daf ne ma la ngeen di laaj xañ na dina leen gàllankoor ba duñ mën a ñëw waaye léegi loola ndax sëñ bi jaral na kenn bañ a ñëw ci daayira ba nga xam ne mën nañ laaj ngir sëriñ bi te yow nga wax ne ab murit nga ndax loola moom yenu na maanaam loolu yenuwul maanaam ndax bis boo nee aslamtu nafsi rek yow moomatoo sag buum ndax bis boo nee aslamtu nafsi rek mooy joxe nga sag ruu yow jël nga ko jox ko sëriñ Tuubaa kon bu la sëriñ bi soxlaa ci waxtu wu ne rek danga war a jël say waxtu ak say yitte yëpp jaay ko sëriñ bi kon yaakaar naa donc bu ci doxee noonu rek jàppal ne yow la nga diggalante woon ak sëriñ Tuubaa nekkoo ci war ngaa xoolaat sa bopp te xam ne murit gu du doxe noonu ndax mag ñi dañ daan def bu ñu amee dem bu ñu amul dem léeg-léeg nga gis koo xam ne day jóg dem ci sëriñ bi waaye balaa moo dem ci sëriñ bi dina wut genn matt goo xam ne si daje na ak moom ngir taaleele ko sëriñ bi sax ngir mu jaaru ci loolu nag ay tawfeex la yoo xam ne donc war nañ cee roy nga xam ne liggéey bi du ci alal ji ñuy joxe rek déedéet mbub mu baax sax boo ko yëkkati woon jox ko sax mbokkum taalibe sax mel na ni jox nga ko addiyi sëriñ bi te loolu lépp ci liggéey bi la bokk kon bu nu daw liggéey bi nañu jël suñuy jëmm ruur ko ci liggéey bi ndax li ñuy jariñ ci la nekk ndax bu fekkee bëgg nañu am ngërëmal Sëriñ Tuubaa wala ñu daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi ñuy def faaw ñu jël suñuy jëmm jox ko sëriñ bi téyel ñu suñuy jëmm ndax ñun suñuy jëmm ñun wér nañu ne saa su ne ak waxtu wu ne sëriñ bi bu génnee ci ñun ñaari minute kenn du desee ci ñun dara ndax li ne ci ñun sëriñ bee ko def ci ñun ndax wér na nun tey ji bu ñu sëriñ bi téewul woon tubaab bi jël nañu bu yàgg ndax fi jamono toll ak ni technologie doxe nga xam ne si ne bari na dongo yoo xam ne dañuy jël seen yitte yëpp def ko ci téléphone buñ ne daayira nga ne daayira ba de 6 heures nangam lay commencé nga ne fa daal ne garaaw jaru may dem nekk ci sa téléphone nekk ci leneen te buñ la waxee nga ne ci njabootu sëriñ bi laa bokk
loolu yaakaar naa dong bu ne war na ko moytu. ni ñuy joxe tubaab bi heure Serigne Touba lañ ko war a gën a mën a jox ba ci daayira bi waxtu wi ñuy ñëw war nañ koy defaraat bu baax a baax ci dong bu ci nekk ndax buñ ne waxtu tàkkusaan lay tàmbali 5 heures yow nga toog ba 8 heures nga ñëw di laaj ba xam ndax fan lañ toll ak fan lañ toll ci daayira bi ak lañ doon waxtaane yaakaar naa loolu bokk ci teggin bokkul ci li ab murid war a doxee ab murid daa war a teewal jëmmam teewal ay jëfam te lu ñuy jëf bu ko ci kenn ëppale na jàpp ne sax liggéey booba moom la war lépp loo xam si da cee dem moom la war bu ko mënul na ànd ak mbooloo mi jafe ko